bu ma xamal samay sikk war di koy nekk ñëwal ba ci man waxtaan may lekk man ci kara surtout ma marema may roy ci bay kara naaru mama rema moom mi bëgg Bamba te du ko kafe atal na ma koy way dinaa le kafe sagati naa bu wér borom daaray Qur'an kayendo bind tàggoog Alxuraan di fanaane julli te daan yor Bamba kalimaat ga ñoo ko gënal Bamba rootina ña daan rawan jëm ci Yàlla bu am kana fi raw mu jiitu leen lu bari bay gis ñi rawal kon Mbàkke rawale ñoo ngeen yaay seefe raw mbër de bàkku na waaye taxul mu daan bu ko leeroon ni du daan bu ñëwee du baax Bamba malaaka yaa lay bàkkal te nan lay ay ku weddi na la tubaab ya ñëwoon ñoom ñi la génne réew mi gis nañu lu leen te ñu ñu bàyyi woon ci réew mi xam nañ la leen Mbàkke wiiri wiiri illa ñu bala faa jéggi te ngor ak gore illa ku fay dem jéggi nga jaar ak ñoom fu ne ba noppi dellu seen Mbàkke yaa gore yow mi dem yow dellu seen doomi Mamor Anta Sale ak Jaara di rakki Mamor Jaara tey baayu Baara indi nga ndam bi taa ñëpp am salaam lii la Yàlla dogal kon boog ma salaam indi nga ndam bi taa ñëpp am salaam Bamba lii la Yàlla dogal kon boog ma salaam gàcce nga la ma Cheikh Ahmadou Kara Mbacké